mais naka la mënee nekk naka la réew bi nga xam ne daanaka lu toll ci 531 kilomètres ci càmmoñam am na géej bu ne yàmbalang te am bépp xeetu jën naka la mënee nekk naka la réew bi nga xam ne am na suuf su toll ci daanaka 196 722 kilomètres carrés te nekk suuf su naat suuf si nga xam ne daanaka foo bay mu meññ naka la réew bi nga xam ne am na pétrole ak gaz réew bi nga xam ne am na or zircon fer ak phosphate naka la réew bi nga xam ne am na diine ak ay tarixa yu bari ay xeet ak ay làkk yu wuute te teewul ñi fay dund ku ci nekk nangul nga sa moroom li mu doon te dund ak moom ci naataange naka la loolu yëpp mënee am ci ab réew te ñi fay dund duñ lekk ba suur duñ faj seen ay aajo niñ ko bëggee njàng mi baaxul jeunes yi liggéeyuñu réew moomu metti lool ba bokk ci 45 pays yi gën a ndóol ci àdduna bi naka la loolu yëpp mënee nekk foog naa ni képp kuy sénégalais war ngaa posé wu question bi te tontu mi nag lenn la mooy que ni ñun sénégalais yi moomuñu suñu réew moomuñu suñu bopp 1960 la ñu gëmloo indépendance te 1960 ba léegi ñoo ngi dund ci buumu jaamu France suñu président yi fi jot a jaar yëpp gis nañ nu mu demee dañ fiy nekkal seen bopp ak France ñeent président jot nañ fay jaar te ba tey moomuñu suñu bopp waaye ab mbir jot na xew ab mbir xew na diggante 2014 ba jamono jii ci diggante boobu yàlla màgg mi boole nañu ak benn nit bi nga xamante ne won nañu yoon ubbi na suñuy bët ak suñu xel nit boobu nangoo naa jël ay engagement am dénoncé li fi nekk nit boobu xeex tey la léppam ngir ñun tey la léppam ngir benn projet bi nga xamante ne dañ ko yàgg soxla projet bi nga xamante ne moom la Sénégal soxla ngir moomaat boppam te nit kooku kenn la muy Ousmane Sonko. wax dëgg fa yàlla Ousmane amuñu fayam Sonko mooy ki yee li doon nelaw ci bépp góor li doon nelaw si ñun sénégalais yi mooy moomaat suñu bopp Ousmane nag foog naa ni wàccoog naa ñun lépp li mu waroon def na ko dem na sax ba sacrifier propre jëmmam ngir projet bi mën a jàll te projet bi du jàll lu dul 2024 bi incha allah dafa jot mu jàll si 2024 bi ñu moomaat suñu bopp te pour mu jàll nag ku si nekk am na si wareef bu rëy te wareef bi lenn la mooy dimanche 24 mars 2024 ñun ñëpp ñu voteel ki nga xamante ne moom la Ousmane Sonko tànn ngir mu jàllale projet bi ginnaaw biñ ko xañee mu bokk ci élection yi ci lu dul yoon te ki Ousmane Sonko tànn mooy Bassirou Diomaye Faye. kon nag wareef la ci ñun ñu jël ci suñu ay carte te voteel ko le 24 mars léegi nag ñun ñoo ci des Ousmane Sonko def na li mu waroon def ñun ñoo ci des soit dañuy nangoo jël suñu ay responsabilité daal di moomaat suñu bopp wala soit ñu continuer di dund ci buumu jaam loolu rekk la wasalaam.